بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها والصلاة والسلام على من أرسل معلما سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله ngi santaat yàlla bu baax dellusiwaat ci darsu bi mos tey nag ñett pàcc lañ koy def dinañ wax tuuti muurum koor ak ci laylatul qadri tuuti defaat benn résumé bu ndaw it ci koor weer wu tedd yi nga xam ne mu ngi ñuy waaj a tàggu weeru yërmande weeru njëggal weeru gore ci safara weer wi nga xam ne ci la jullit ñi njëkk a xeex ndax xare Badar mu ngi am ci weer wi fukki fan ak juróom-ñaar mu tombeek tàngoor bu méttee métti jullit ñi woor ñenn ñi sax nee nañ li tax ñu tuddee ko ramat bi ñuy farataal koor dafa tombe woon mu tàng lool te baat bi soo demee ci luxa tàngoor bu jéggi dayoo lay firi léeg-léeg ànd ak loolu yàpp jullit ñi doon ñu néew ndax ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett wala fukk ak ñeent jàkkaarloog junne yi nit ñu manqué tuuti rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk dàq ñi ca des bu màng ma yóbbu Madina dëgg-dëgg li muy tekki rek mooy weer la woo xam ne ak lu métti métti ci ñun suñ fàttale ko ñooñ Badar rek waroon naa tax ñu góor-góorlu mboli ci yàlla santaane yépp ñu def ci suñ kéemtulaay kàttan toujours nag lu baax jeexital ga day métti da ngay seetlu rek benn fan bi nga xam ne mooy mujj ci koor gi wérante bi ciy am feeñ naag feeñut bari na ñoo xam ne su weer wi tàmbalee ñu dugg waaye suy jeex rek nga gis ñu dellu ginnaaw ñenn ñi sulli ay feebar kon rek ko waaye nañ góorgóorlu bu li ci des bareetut luñ doon wax fanweeri fan ñu ne am nañ ñaar fukk ak juróom benn dese ñeenti fan wala ñett dëgg-dëgg jeex na kon lépp loo xamante ne nii ñu ngi ci doon góorgóorlu ci wàllu ñuqi joxe ci wàllu wàññi ay waxu mbóosóor te dinañ ci ñëw ci kanam nañ ko gën a góorgóorlaat ngir màng ko murum koor dafa bokk ci sarax yi nga xam ne day laabal aji woor ji am na léeg-léeg ay rëcc-rëcc yoo xam ne def nga ko ci weer yi boroom xam-xam yi ne nañ soo génnee murum koor dana ko complété qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla kon yonent solo nañ ci abu aliya mu jëlee ci ata wala boog abu aliya ak ata ak ku ñuy wax ibnu sirina ñu ne sarax boobu ñuy génnee te tuddee ko muurum koor
farata la nee na loolu la yonent bi wax sadaqatul fitri faridatun ci beneen hadis te ci hadis boobu la ñuy yem ndax day na tegtal ku ñuy wax Yahya bun Muhammad bun Sakani nee na Muhammad ibnu Jahdamin waxtaanal na leen kooki mu ngi jëlee ci ku ñuy wax Ismail ibnu Jaafar mu jëlee ci Omar bun Naafi mu jëlee ci papa mu jëlee ci ibnu Omar nee na yonent bi nee na zakatul fitri saan min tamrin aw saan min sha'irin ala al abdi wa hurri wa zakari wal unsa wa saghiri wal kabiri min al muslimina wa amara biha an tuadda qabla xuruji naasi ila salaati nee na murum koor yonent bi farataal na ko farata nag mooy loo xam ne soo ko defee am tiyaabu soo ko defut am bakkaar kon ku joxe muurum koor te am ko yow mooy nga yàlla ki ko amut nag wàcc na ko ab àndaar la wala nga ne saa la te mooy 2 kilo tout court ci tàndarma wala ci bele wala ci dugub wala ci ceeb su dee fii ci Sénégal parce que murum koor dañ ne du ne borom xam-xam yi li ñuy wax mooy du da nga koy génnee ci li ngay dundee waaye réew ma la ëpp ca la ñuy dundee ca nga koy génnee fu mel ni Sénégal ceeb ak dugub lañ ëpp lu ñuy dundee kon ku koy génne ci Sénégal génnee ko ci ceeb wala ci dugub yow nag yaa xam yàpp ngay lekk chaque jour bu ko génnee ci yàpp parce que réew mi ñi ci ëpp li not ci dundum réew mi maalo la ak dugub gor a koy génnee jigéen jaam góor xale mag kon na ngay jullit rek yaa xam jaam nga yaa xam gor nga yaa xam góor nga yaa xam jigéen nga yaa xam ndaw nga yaa xam mag nga dangaa war a génnee muurum koor 2 kilo bopp bu ne léegi nag ñu dem ci kan lañ ko war a jox juróom-ñett la kon ñu bàyyi xel ci loolu parce que léeg-léeg nga génnee sa muurum koor mu ngi mel ni rek ci misaal ku ñëw buntu stade bugg a dugg benn waay jógee fale jaay la benn billet boo xam ne bokkul ak billet yi war a duggee ci stade bi soo ko tàllalee stade it doo dugg yow ñàkk nga sa xaalis maanaam ñi yàlla tudd ne ñooñu la ñu war a jox muurum koor soo leen ko joxut génnee goo muurum koor kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ci juróom-ñetti ñi nga xam ne ñoom la yàlla wax ne ñoom lañ koy jox yàlla moo ne la génnee ko jox ko ñii soo ko amee da nga koy génnee forcé ndax farata la ñi nga ko war a jox it soo leen ko joxut yow jox nga kala neex wàccut la de yàlla nga lay nekk innamal sadaqaatu lil fuqaraay wal masaakiin yàlla nee na sarax yi ñi amul dara ñoo ko moom ak ñi am tuuti te li ñu am deyut ki amul dara booy yërwaan faqiir miskiin am na ndekki waaye amul añ wala am na ndekki ak añ sax waaye amul reer dañ ko war a jox borom xam-xam yi ne nañ kooku la ñu war a gën a jox sax ndax rus naa yelwaan te su xëyee rek mu ngi dóor waar di daw dépense jox ko muuram koor kon ñaar laa la wax ki amul dara ak ki am te lim am deyut waxuma ki deelul de ki am te lim am deyut xam nga ne ko am ndekkeeg añ te amoo reer matut ndax 2 repas la ñuy lekk par jour ki war a dundee téeméer am 2 fukk manqué le na jox ko murum koor kon tudd naa la ñaar ñooñu nag daanaka ñoo fi nekk parce que juróom-benn yi ci des
bareetut soo ko gisee nag mën nga ko jox mburum koor waaye nag su amee ku la gën a jege ci ñaar ñii ma la wax ki amul dara ak ki am tuuti rikk waaye bala ngay jox keneen jox ko ñaar ñooñu ndax ñoo la gën a jege al aqrabu awla ki la gën a jege moo gën a xëy ci jël sa mburum koor yow nag xam nga leen ndax yéen a dëkk ñi nga dëkkal xam nga ñi ci seen loxo jot seen ginnaaw ak ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu ne ko ak kan mu ne su doon dafa nekk ci réew moo xam ne dañ koy dajale di ko jox ay nit ñu koy séddale di ko yóbbul ñi yàlla tudd ñooña am nañ ca cër ndax kuy xalam di ci jaayu waaye soo ko bëggee xalam loo te jaayu du problème ngay andi ki yoon dana di tëgg nga ne du yëngal tànkam ak loxoom yow andi nga problème parce que dajale ceeb bu bari dugub ju bari tandarama bu bari ñebe bu bari jox ko waa ji ne ko séddale ko lépp di doo ci mos déedéet comme moom lañ koy jox pour mu koy séddale moom am na ci cër na ci mos muy ñett ñeenteel bi mooy koo xam ne ab tumaranka doxandeem bu ñëw ci dëkk bi dalul fen nañ ko jox mburum koor te julit la nañ ko jox mburum koor ab doxandeem la boo xam ne dëkkut fi day tukki romb fi wala daf fay tukki si rek def fi escale day dem amul ci lu mu jàpp nañ ko jox mburum koor muy ñeent borom kër gi lépp amul lu mu fee borom yii ma lay wax nag ñoo war a jël azaka ñoo war a jël sarax ñoo war a jël mburum koor ñii ma lay wax nii borom kër bi lépp wala waa ji lépp rek te lam lépp daf ko def ci lu dagan xamul lu mu fee borom nañ ko jox mburum koor ndax mu mun a fay borom bi daa lépp jënd ordonnance daa lépp dundee daa lépp fay luyaas daa lépp fay courant wala ndox daa lépp fayal doomam mu jàng wala fourniture demit ba yu baax yi jeex xamul lu mu fee bor bi jox leen ko sarax wala jox leen ko murum koor ndax mu mun a fay borom juróom-benneel bi dañ koo tëj kaso ab julit la woon bu doon xeex tëj nañ ko soo joxee nangam ñu libéré la wala boo ku ñu tooñ la tëj ko sàcc bi daa ñëw ci kër gi di sàcc mu xeex ak moom far sàcc bi dee tëj nañ ko soo joxee nangam lañ la aman nañ ko jox murum koor nañ ko jox azaka nañ ko jox sarax ndax mu mun a fay ñu libéré ko parce que dañ ko amande kii dawut julit mais am na relation bu rafet ak julit ñi mu ngi fréquenté ak ñoom fa lay waxtaanee yooyu la ñuy wax mu alafatu qulubuhum nañ ko jox sarax wala muurum koor war a azaka ngir miinal xolam ci julit ñi ndax mu mun a dugg ci diine ji kooku la ñu mu alafatu qulubuhum waaw jaxasoo na ak julit ñi mu ngi dem lanteeg ñoom nañ yëkkati murum koor jox ko nañ yëkkati sarax jox ko nañ yëkkati azaka jox ko ndax loolu amaana mu dugal ko ci diine ji defe naa juróom-ñett yaa ngi noonu ki nga xam ne dañ koo tëj ki lepp doxandeem bi tumaranke bi yaa ngi dégg miskin bi faqir bi kii liggéey ci alal ji ak ki nga xam ne day jaar ci yoonu yàlla jaar ci yoonu yàlla dafa bari façon gàddu na jaasi di xeex ngir diine islam day jaar mu ngay defar ab tali ngir yàlla utu ci dara du à péage du à tous yoon la boo xam ne yoon public la jox leen ko ndax day jaar ci yoonu yàlla yoon bi ñëpp a ci aw mu ngay tabax hôpital mu ngay tabax jàkka mu ngay tabax école te yàlla tax du privé da koy def muy public ngir ñëpp jox leen ko moom it kooku mooy juróom-ñetteel bi kon ñii ku génnee muuram koor kenn koo daj ci juróom-ñett ñi jox ko mën na koo lekk moo ko war a lekk it nag defe naa foofu leer na ñaar ñi fi gën a bëri nag nga xam ne tey fii ci Njaafat wala ñu may déglu ñu ëpp ci réew mi ñaar ñi ñoo ci gën a jege mooy ki amul dara ak ki am
te dépense am matut ñaar ñuy yaakaar naa ñoo fi ëpp kon ñii lañ war a jox murum koor ñu dellusiwaat nag ci koor fàttalante ci tuuti koor ci jëmu boppam ñetti daraja la maanaam ñetti façon koor ñoo am sawmul umum wa sawmul xusuus wa sawmu xusuusul xusuus koor gi nga xam ne ñëpp a ci yem xëy bu ngoon jot lekkoo naanoo kooku moom pour ñëpp la benn koor a ngi noonu farata la wa man shahida minkumul shahru falyasumhu ku teewe weer wi te wér na nga woor soo feebaree nag mbaa ngay tukki dogal bésuk wopp gi wala bésuk tukki gi su weer wi dee nga fay nanga ko mane kon koor googu mooy koor gu njëkk gi xëy ba ngoon jot lekkoo naanoo defoo lañu luy dog koor mooy premier koor afa am koor goo xam ne spécial la ak boo xamante ne nii spécial maanaam xaas la ak xaasu xaas acca koor ak ñëpp gi wax naa la ko mooy doo lekk doo naan doo sëy doo bànneexu ci bëccëg ak weeru koor lu mel ni tux fóon mooy saab sumbu yooyu yëpp doo ko def pikiir buy joxe ndox comme prévision doo ko def doo prévision wu ko or du prévision wu parce que su dee prévision bi li ci nekk ndox la lay jox ak lekk su dee nag du loolu y a pas de problème mu ngoog foofu leer na amaa saw mu xusuus nag mooy koor goo xam ne nopp yi day woor bët yi day woor làmmiñ bi day woor loxo bi day woor tànk bi day woor soppe yi day woor maanaam yeneen cër yëpp dañuy woor danañ ko détaillé mooy nopp bi du déglu lu haram fu ñuy waxee lu haram du ko déglu ak lu haram lu munti doon nag moo xam wëy la bu haram moo xam waxtaan woo haram la bët bi mooy du xool lu haram làmmiñ bi du wax lu haram loxo bi du def lu haram tànk bi du dox lu haram ak yeneen cër yi loolu mooy koor gi nga xam ne mooy deuxième koor deuxième étape comme dafa am niveau primaire ak niveau boo xam ne fële la secondaire ak niveau boo xam ne fële la ca université ba ni mu amee ci zahir ci xam-xam koor it noonu la mel niveau bi nga xam ne moo gën a élevé nag nga xam ne mooy xusuusul xusuus mooy oor ak xol bi doodul yittewoo àdduna du xelaat àdduna day bàyyi lu dowut yàlla ci léppam nag xam nga koor googu lan moo koy dog luy dog koor googu kooku nag arifee ko moom su xelaatee lu dowut yàlla rek dog na ak lu dul yowmal qiyaam maanaam yowmal aaxir bés penc su xalaatee àdduna dog na kooku amut lenn lu mu war a xalaat ci àdduna te nag di jàkkaarloo xam nga loolu xusuusul xusuus ñoo ko mën a am yow mun ngaa jàkkaarloog jàkka ji mu ne ci àdduna nga jàkkaarloog nit ñi jàkkaarloog oto yi jàkkaarloog géej gi ngelaw li di la ëpp nit ñi di woote ngay wuyu suñu la ne dem nga ne naam kon loolu kooru xusuus la moo tax santuñ ko ñëpp biñ sant ñëpp daal mooy xëy ba ngoon jot lekkoo naanoo séyoo ak sa soxna wala sa borom kër da nga wax yu baax a baax kon deuxième koor gi sax tane na kooku ñenn ñi mën nañ cee góorgóorlu
mooy nopp yi or, bët yi or, làmmiñ bi or, loxo yi or, tànk yi or bañ a sàcc, or bañ a dem ca baar ba, or bañ a rambaaji, or bañ a jow, or bañ a xool lu aram, or bañ a saaga. yooyu am na ñu ci mën a góorgóorlu, ñu ëpp ci nit ñi war nañ ci mën a góorgóorlu, ndax it soo ci góorgóorlul mun naa dog sa koor. moo tax koor googu biñ la wax nga xam ne doo xalaat lu duwut yàlla, foofu la yàlla waxee ci alxuraan ni qulillah, neel yàlla rek yow Muhammad, suma zarum, topp nga bàyyi leen fii xawdiim ci seen mbóosóor yi, yàlla bu na ñuy fo. kon ndekete yoo kooka moom lu duwut yàlla rek pola, kooku xaasu xaasi ñoo ko moom, kenn mënu ko ku dul aarif billah. moo tax mu ne la wa amma sawmul xusuusi wa huwa sawmul saalihin fa huwa kaful jawaari anil asaami wa tamaamihi bi sittatil umur. waaw mooy deuxième koor gi, kooku ñoo baax ñi ñoo ko moom, mooy saalihin yi nit ñu yiw ñi nga xam ne ñoom doo dégg ci seen làmmiñ mukk nangam, doo gis ñu xool nangam, doo gis ñu def nangam, doo gis ñu dox nangam luy niru wala luy waral bakkaar. ñooñu saalihiina yi la, mooy deuxième bi. cër yi rek ngay fekk, mooy juróom-benn yooyu. yonent bi nee na an nazaru sahmun masmumun min sihaami iblis laanahu laa fa man taraka xawfan min allah ataahu llahu imanan yajidu halawatu fi qalbihi. kooku moom it xaas la, parce que xool rek la wax, mooy lu dëwut yàlla la yonent bi wax. nee na fett la boo xam ne dañ ko poisonné, fett buñ poisonné, fett bu garaaw la ci fettu iblis yi. yàlla na yàlla rëbb ko moom iblis, wala boog yàlla rëbb na ko moom iblis. képp ku bàyyi xool lu duwut yàlla ngir ragal yàlla gu tukkee ci yàlla, yàlla dana ko àndil gëm goo xam ne moom day ñam caf ko ci maanaam xol bi da koy mos, ni sa lamiñ bi di mosay suukar mu saf, xol bi noonu lay mosay caf ko ak imam ngëm yàlla. ak ngëm yàlla dafa am lu muy saf. ki xoolatu lu duwut yàlla nag, loolu ci zaahir mooy nit ki gisatoo ci moom lu duwut yàlla, lépp lu mu def rek da ngay gis ne yàlla moo joué film bi ci moom, doo ko jàppee, mën nga masalaa loolu ak moom. kooku gisoo ci moom lu dul yàlla. nu nawet bi demee rek da ngay gis ne yàlla la, gisoo ci leneen. gisoo ne benn waay moo am lu mu def fale dal di jël sa gerte gi li séeréer di wax wooc, gisoo loolu, da ngay gis ne yàlla la xañ nawet rek. nu examen ba demee rek yow gis yàlla nga cay gis, xooloo ci keneen, da ngay gis ne nii la waroon demee, nii la waroon demee, du liggéey, du làmmiñ, du cat, du dara. foofu la yonent bi wax, xool boobu la wax, nga xam ne gisatul lu dul duwut yàlla ci jëf yeeg wax yi ak mbindeef yi, lépp yàlla lay gis ci ñoom. ne na kooku waxtu wu yeggee foofu rek mos na cafka gëm yàlla, xam na li muy saf. yonent waxaat bii nag ci biti lay wax. Jaabir moo jëlee ci Anas, mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Anas nee naa la bëkk néegu yonent bi la woon. nee na juróom yii day dog kooru suñ koor ak zaahir gii, juróom da koy dog, mooy bii ñu def ni xëy lekkuñ naanul. déglu lu baax nag. ñu ne ko lan mu ne alkasi bu fen nee na fay dog koor. yonent laajoon nañ ko ndax ab julit day njaalo, mu ne waaw. ndax ab julit day sàcc, mu ne waaw. ñu ne ko ndax julit dana fen, mu ne ab julit du fen fekk mu doon julit.
tax bàkkaar bu garaaw a garaaw la. nit ki mën naa yor yeneen mooy yàlla ñu tuddee ko ku dëng, tuddee ko ab kàccoor, tuddee ko saasaay, mais waxtu wu fenee rek génn na ci cadre ak julit. moo tax yonent nee na fen day dog koor, wal xiibatu ak jëw day dog koor, wal namimatu ak rambaaj day dog koor, wal yaminu alkaasiba ki waat te li muy waat du dëgg, maa ngi lay gëñal ci yàlla ne lii nangam laa ko jëndee aw ma ci dara. kii gëñ ci fen, wala nga def tuuxi duuna bi ñu ñëw yaa ko def nga ne waat naa ne man defuma ko te fekk ay fen la, day dog koor. wa nazaru bi saxwati xool lu araam di ca bànneexu, ñeena juróom yi yonent beneen dañuy dog koor. wa kullu muftirin yii day dugg ci biir, bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor yii day dugg ci biir, ak say bëccëg ak koor. hatta ki nga xam ne mu ngi doon fo ak soxnaam bu am lu génn ci moom kooram dog na ci bëccëg ak koor. su dee nag dara génnut dogut. kon ñu jàpp yii. am na yoo xam ne dañ ko war a moytu, day wàññi yool ak koor, muy lan? alhizyaan wal kazibu wal xiiba wa namima loolu yii yëpp day dog koor, yii yëpp day dog koor. waaw mooy yenn comme carte damye yoote suñ ko munee def te xuloo amu fa day wàññi koor gi, maanaam day wàññi yool wi. waaye nag su ca xuloo amee nag wala xeex, su boobaa day dog koor. comme nañ ci bàyyi xel, ndax waxtu wu dënn yi jógee rek saaga mën na fa am, leneen am fa. waaw yiit nee nañ ko moytu. xuloo, ngistal, li ñu war daal mooy soo mënta mucc ci nga taxoo noppi ak tudd yàlla ak jàng alxuraan. soo gisee ne soo duggee ci mbooloo mi yii mënta ñàkk ci yow del noppi, bal bokk ca wax ja, wala del téye sa kurus di wird sa salaatul faati, wala ngay wird sa turu yàlla, wala boog ngay sikar laa ilaaha illallaah. yonent bi ne innama sawmu junnatun, koor daal ab pakk la. fa iza kaana ahadukum saa'iman, kenn ci yéen su xooree fala yarfus, bum def wala mu wax loo ñaaw, lu mel ni ay saagaak yu demee ne ñu la wax sànq. wala yajhal, te bum réer nekk ci maanaam ci loo xamante ne nii xamul njëriñ. wa in imri'un qaatalahu, cam su ñëw di jéem a xeex ak moom wala di jéem a reyante ak moom, aw shaatamo wala mu koy xas wala mu koy saaga, fal yaqul inni saa'imun, na ne ko man damaa xoor. dafa am ñaari jigéen te foofu la ñuy tëjee yoo xam ne nañu oor. ñu daldi ñëw ci yonent bi fekk ñoom ñaar dañoo toog rek di jow. mu ne inna imraatayni saamata ala ahdi rasul sallallahu alayhi wa sallam fa ajhadahuma al juu wal atas fi axiri naar hatta kaadata an tatalaqa fa bu'isata ila rasul sallallahu alayhi wa sallam yataazanaahu fi l iftaari fa arsala ilayhima qadaan wa qaala qul lahuma qi'a fiihi ma akaltuma fa qa'at ihdaahuma nisfahu damman abitan wa lahman غريدا وقالت الأخرى مثل ذلك حتى ملأتاه فعجب الناس من ذلك فقال هاتان سامتا أما أهل الله لهما وأفطرتا على ما حرم الله تعالى عليهما فعدت إحداهما إلى الأخرى فجعلتا يخطبان الناس فهذا ما أكلتا من لحومهم.
c'est dangereux te aaya ba waxoon nañ ko laa yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan fa karihtumuuh moom la yonent bi wax fii rek dañoo woor ñoom ñaar di jëw rek biñ nekkee ci jëw gi nag xiif bu métti dal leen buñ bugg a xalaku ñu ñëw ci ñu andi leen ci yonent bi dafa wax ne nañ andi ndab ñu andi ndab ñu jox kenn ki mu ne ko wëccul mu wëccu génnee deret ak ay bu jaxasoog ay morso yàpp ba ndab li digg mu wax keneen ko ne ko wëccul keneen ko wëccu lu mel noonu gaa yi yéemu saaba yi ni lii lan la yonent bi mu ne ñaar ñii dañoo oor lekk maanaam xëddeelu dagan dogeelu araam ndax liñ xëddee mooy ñam bañ xëddee dafa dagan li leen tax a dog mooy jow bi ñu doon jow ndekete yooyu ñu ngi lekk mbokk ma ñuy jow gis ngeen deret bi ak yàpp yaa ngi nii kon kiy jow mu ngi lekk ki muy jow te non seulement mu ngi koy lekk waaye nag mu ngi transféré kooram yool wa jox ko kañuy jow ñoom transféré nañ seen koor ga jox ko kañ doon jow waaye bokk nañ def lu araam ndax jow nañu te jow dafa araam te li yàlla waxoon mooy ndax kenn ci yéen bugg na mbokkam mu dee mu tiim ko di ko lekk ñu ne ko déedéet mu ne jow noonu la mel kon nag bari na ñoo xam ne tey oor nañu li yàlla xam dey na ñu góorgóorlu bu baax ñaar ñii nag ñu bàyyi xel yonent nee na al muxtaabu wal mustamiu sharikaani fil ismi kii jëw ak ki koy déglu ñoom ñaar ñoo yem ci bàkkaar ba c'est dangereux kii jëw ak kay déglu parce que it kay déglu moo bugg na am information ka ñuy jëw moo ko fa taaj yonent bi nee na kiy jëw ak kiy déglu kiy jëw ñoom ñaar ñoo yem ci bàkkaar kon waxtu nit ñëwatee sa kanam bugg a jëw ne ko mu noppi su munul noppi nga jóg ba ko fa lii mooy li am moo tax yonent ne kam min saa'imin laysa lahu min sawmihi ilal juu wal atasu bëri na ko xëy ngoon ba jot oor xam nga lan mooy sa pay ci sa koor gi xiif ak mar mooy sa pay yàlla nañ ci yàlla musal kon mu ngi noonu tey nag ci guddi mooy guddig laylatul qadri inna anzalnaahu yàlla nee na wàccee nañ alquran bi fi laylatul qadri ci guddig laylatul qadri bi am na yuñ la ci waxoon li ci des ngoon dinañ ci ñëwaat ak qadri wa miqdaaril azim aqukum fi laa idris sura la saniyu kullu amin wa antum bi xayrin